dafa am lu ma doon wax gars yi tuuti rek bu ñu bàyyi waxal man dama xaw a jaaxle li ma jaaxal mooy man musul am rek laay gis ndax ñun 2011 2012 fii la ñu nekkoon fii à place de l'Obélisque man musuma gis ñu jàpp ñoom Cheikh Sidat Mané ñu ngi dëkk fii ci ginnaaw ay manifestants lañ doon def nañ presque 4 ans si kaso bi te bi ñu manifesté fii ñu doon Macky Sall ñoo àndoon man xam nga lu ma jaaxal ay lu musul am rek laay gis depuis ma gisee président Sonko ba léegi lu musul am rek c'est que musul am ma gis ay rapport yu mel ni ay nit dof taxaw di ànd ak parti politique boo xam ne opposant musul am ay rapport yu mel ni Karim Xurum Xax di ànd ak benn homme politique kon lii c'est pas de la politique lii c'est une révolution c'est très important c'est une révolution loolu yaakaar naa gars yi ko war nañ koo xam bu baax a baax a baax mais musul am aussi ma gis benn homme politique boo xam statut bi président Sonko am mu taxaw di manifester pour ay détenus yu ñu jàpp ci manifestation musul am te pourtant mos nañ jàpp ay manifestants te pourtant tëj nañ ci kaso bi ay 4 ans ok kon message boobu lan lay joxe ça c'est très clair gis nga nit ki li nga moom da ngay dem nga jëli ko doo ko ñaan da nga koy récupérer Sénégal ñun ñoo ko moom fii kenn joxu fi kenn 100 francs ñu joxuñu Ndiaga Ndiaye joxuñu Bichette joxuñu 100 francs joxuñu dara intérêt Sénégal moo tax ñu taxaw fi n'est-ce pas kon nag léegi dafa leer ndax jàmm mën na weesu lii parce que télé bi ñëpp a ngi seetaan fi mu toll nii ñu war a wax sunu yaay yi ak sëriñ si man sama yaay mag la macha allah day wax fitna baaxul chaque jour ma ne leen gis nga ñun fii jàmm rek moo fi am ñun jàmm rek lañ bëgg tey leen rek moo tax xëccoo am fii nii mooy ñu ne du ngeen taxaw fii te fii ñun ñëpp a bokk kon est-ce que xam ngeen ni problème su amee may wax mairie di wax bàyyi ne leen problème bu amee jugewul ci ñun ci Macky Sall lay jóge dëggante waaw léegi nag dafa am 13 personnes yu dee seen yaay yaa ngi seetaan dafa am 13 personnes yu génn àdduna ci manifestation seen yaay yaa ngi seetaan ñoom tamit dañ leen bàyyi xel ñu xamal leen ne ñoom seen dee du ñun ngeen xam ni ki tax ñu wàcc ñëpp ci mbedd bi intérêt Sénégal la du affaire benn nit am na solo te kenn du nekk sa bakkan ci Malick Fou kenn deewul ci neen c'est très important donc message bi booy ñu ànd ñu ñëpp tur taxaw yuuxu bi nag baax na si tàcc yi baax na mais carte électeur yi am na si solo carte électeur yi am na si solo bul dem si commissariat bi demal ci maire bi nekk sa commune nga dem fa nga bind nga récupérer si carte électeur di fas yéene fi jëlee Macky Sall su bañee nag naan day laaj troisième mandat ni ñu koy def waaw su bañee di laaj troisième mandat dañ koy wulli